dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News coow laa ngi ne cob boy ci mbiram Barthélémy Dias daanaka yéenekaay yépp moom lañu xëye moom meerub Dakar bi gontu démb di indi leeral ci daan bi ñu ko daan ci mbiram Ndiaga Diouf waaye itam dànkaafuñ ñi mu ne fauteuil yu meerub Dakar bi lañu bëgg a foqati ci moom muy nguur gi Walf Quotidien ne Barthélémy Dias ngir loola ma ngay leeral ne déli lañu ko tëjee woonu ko crime Ngagne Demba Touré ne ko crime lañu la tëjee te booba lépp condamnation définitive na moom Ngagne Demba Touré ca Sud Quotidien naan bu nu doxalee yoon Barthélémy Dias waratul doon maire Dakar Barthélémy Dias mooma yéenekaay bi ne contre-attaqué na gannaaw ba ñu ko teggee ca poste député mba ca assemblée nationale mu ne boobale poste amutoon sax yéene toog ca la ko teewoon ñëw démissionné keroog ba ñuy samp assemblée nationale bi mooy daa demoon Ndar jàppale ji garde corps am yee ñu fa tëjoon doon leen atteeg yeneen jegeñaaleem ca Le Quotidien moom Barthélémy Dias muy tuumal bip ci faatu garde corps am booba di Bassirou Diop ndax nee na Bassirou mooma ba nu koy teg loxo dara jotu ko waaye police ba mu leen jàppe dafa tiire ca ñoom boole ca dóor leen toroxal leen torturer leen bundu xataal leen ba Bassirou Diop mooma nee na lu ko dal foofa la ko dale Barthélémy Dias noppi ca loola fësal li mu jàpp ne mooy yéeneek nguur gi te mooy foqati fauteuil yu meerub Dakar ba mu toog Barthélémy Dias ne loola nag duma ko nangu Ngagne Demba Touré ne ko yaa gën a xam ne meerub Dakar booba mënatoo wéy di ko jiite ca enquête ñu fekkati fa Ngagne Demba Touré mu ne Barthélémy Dias a gënoon a xam ne mënta nekk député ca assemblée nationale mairie Dakar bee mu toogit Ngagne Demba Touré ne léegi tey mu jóge fa waral yéenekaay booba ne Barth joue sa survie politique gannaaw ba nu ko dàqee ca assemblée nationale journal bi ne mairie Dakar bi ku may wul dana ko ñàkk waral mu nar a xeex ba tëdd ndax nee na moom Barthélémy Dias mairie booba du nangu kenn foqati ko ci loxoom ma ngay artu it ca Les Échos ne mairie Dakar bi duma nangu kenn jële ko ci sama loxo ndax tëjee wunuma crime déli lanu ma tëjee assemblée nationale nag mu ne lan ko fa jëlee naqariwu ko ndax loola la naroon def te mooy tekki ndombal tànkam Barth ne amu woon benn yéeney toog ci biléb assemblée waaye teewut ca l'Indépendant mu ne dana dugal recours ngir rabu radiation ca assemblée nationale mairie ba moom Barthélémy Dias waxaat ba mu leer ca boobaleb journal ne du nangu kenn foqati ko ci loxoom Amadou Diouf jox ca dëgg Barthélémy Dias ca la tribune joxoñ vice de forme weddi li Ngagne Demba Touré wax ndax Amadou Diouf nee na demande révocation booba ñu yóbbu ca préfet ngir jële Barthélémy Dias ca poste maire bu Dakar ba mu toog teguwut ci yoon ndax Barth foofu article 135 bu code des collectivités territoriales moo ko aar li ko waral mooy condamné wuñu ko crime délit lañu ko toppee article L 277 bu code électoral ci inéligibilité maire yi mu ne loola dañu koy seetaat yéenekaay booba def taxaw seetlu ci 15e législature bi ne ni mu dooree baaxut elle est mal partie journal bi joxoñ lim tuddee règlement de compte gi ñu tàmbalee muy dàq Barthélémy Dias ca assemblée nationale loola ca l'info Barthélémy Dias Ousmane Sonko ñamu àndal la ca joxoñ ne faaw nag ñu xam ne Sénégal république la du moomeelu kenn Barthélémy Dias ne li ma gën a naqadi ci yëf yi mooy ñi ma àndaloon démb ñuy xeex li ñu jàpp ne du yoon ci réew mi ñoo fi toog tey di def naka sudul noonu mu ne kon xeex ganu xeexoon deret yenu tuuroon ak bakkan yaroon daa mel ni jariñu dara ndax luñ doon dund démb moom la ñuy dund tey waaye Barthélémy ca laas ne li ñu ma bëgg a def duma ko nangu tey duma ko nangu ëllëg source a ne moom kay ca giri mairie Ndakaaru ba la jafandu waaye Ngagne Demba Touré daf ko faa bëgg a jële ndax moom jiite jeunesse patriotique bu Sénégal ma nga naan Barthélémy Dias moo gën a xam ne mairie Dakar booba mënatu fa toog te léegi tey mu jóge fa waral yor bi ne Ngagne Demba crucifie Barth yéenekaay bi ne gannaaw assemblée nationale mairie Dakar léegi tey Barthélémy Dias jóge fa moom Barthélémy Dias ma nga yépp bi meram ci kaw Ousmane Sonko ñamu àndal ca Vox Populi ne li ñu bëgg a def fi ñu bëgg a jëm ak man yépp xam naa ko waaye na leen leer ni duma leen bàyyi ñu yeggali seen yéene ci man ñii nguur gi doxaleeg Barthélémy Dias nag l'informateur la mu ca gis mooy ña ngay créer opposant bu bees journal bi fàttali ne Ousmane Sonko lu ko tax a yegg si fii mu yegg si tey mooy bundu xataal gi ko nguur gi fi ne woon doon bundu xataal garde corps am bi mu ne dañ koo bundu xataal ba mu ñàkk bakkanam moom Barthélémy Dias yéenekaay yu bare ñu yeggee it la ca médecin légiste ba wax gannaaw autopsie ba source a ne gis nañu ay gaañu ci moom l'observateur faram fàcce la tukkee ca autopsie booba yéenekaay bi joxe ay détails yu doy waar dellu si ca ba nu koy yóbbu ca infirmerie kasob Ndar ba 10h ba 19h waaye it perfusion ba nu ko defal ak ba mu delloo kaso te surveillant chef bi di Mamadou Keita dëggal ko yéenekaay bi ne gannaaw loola la am nooyi gu metti ñu yóbbu ko ca hôpital bu Ndar docteur Ali Jaxate doon ko suivre mi ngi génn àdduna juróom-ñaari fan weeru décembre gannaaw faatoom googa nag journal bi ne médecin légiste bi def autopsie bi la mu wax mooy contusion de la pommette droite cardiomégalie de 500 grammes avec hypertrophie du myocarde ventriculaire yéenekaay bi ne poumon droite ba ma nga doon peese 1250 grammes waaye poumon gauche ba 1100 grammes la doon peese journal bi ne yii ak yeneen la médecin légiste bi fësal ci certificat
certificat de genre de mort bi nga xam ne procureur bu ko jàngatee ba nuppi mooy jël dogal ci mbiram Bassirou Diop mooma. Malick Gakou mi ñu gaañoon ci jàppante yamoon ci campagne électorale bi ma ngay wax ca damm ga mu ca jële waaye it Pastef ak ndamam lu yaatu gannaaw élection yooya boru réew mi niki loi d'amnistie bi ñu ne danañu ko fi jële ak Macky Sall mi ñuy njort ne mën nañu koo teg loxo. Samuel Sarr mi ñu teg loxo ci mbiram West African Energy yéene kaay yi yépp daanaka ñu ngi ñuy yeggee tontu gi ko associé mi tontu gannaaw tuuma yi mu yëkkati teg ci seen kaw ne mbiram politique képp moo lal jàppam googa ñamu sekkal boobale projet ne luubal booba lu ab audit dëggal la kon daray politique newul ci dossier Samuel Sarr booba. Les Échos moom yéegeenu dossier bu doy waar muy immeuble Anta Babacar Ngom bu ñu tayle ci lu mu yëgut yéene kaay bi ne immeuble bi R+5 la njëg li toll ci juróom-ñetti milliards ña ngi ko taylee ci 85 millions maanaam juróom-ñetti fukki millions ak juróom. journal bi ne sàmba boo yi def loola nag dañ caa am ndimbalal benn chef d'agence bu Orabank Anta Babacar yéene kaay bi ne ba mu yégee jiléb njombe daanaka tuuti mu xam. Banque mondiale it mel ni ku naan ba mu déggee ñu ne dafa wax ni Sénégal mooy réew mi ëpp bor tuuti mu xam ndax weddi nañu ne loola la ñu bëgg a wax ci rapport bi ñu mujjee génne. L'Indépendant ne Banque mondiale kay lañu ko waxal lépp la weddi ne mësta wax ni Sénégal mooy réew mi ëpp bor mësta itam sax tëkkale borub Sénégal ak yeneeni réew. waxtu woowa Libération naan ñu baat di Banque africaine de développement moom dafa gis ay pratiques frauduleuses maanaam njuuj njaaj yu doy waar ci marché tabax ak équipement wu parc des technologies numériques yéene kaa bi ne kenn ci soumissionnaire yooye di compagnie sénégalaise de travaux publics CSTP dafa def ay pexe ba bëggoon a gàddu boobaleb marché gannaaw accord de règlement bu nu négocié nag journal bi ne CSTP génnee nañu ko ci bépp marché bu bàdd financé yéene kaa bi ne fii ak fukki weer ak ñaar maanaam benn at CSTP mooma du mën a bokk ci benn marché bu bàdd ne l'observateur tënk ko ci ne CSTP bu may fay bàdd da koo blacklisté lépp lu bàdd financé du ca mën a bokk. SEDEPS moom le quotidien di ñu xamal ne gannaaw ba ministère de la communication génnee liste média yi mu reconnaître kalaame ji na doxalin wi ca Cour suprême ñaawlu nanu seppe yenn këru tasukaay xibaar yu nu jàpp ne politique ak xeexaate képp a waral ñu doxalee noonu ak ñoom ñii ñi jiite réew mi tey doxalee ak Barthélémy Dias noona la ñu fi ne woon doxalee woon ak Khalifa Sall ña leen jiitu doxalee woon kook Mbaye Ndiaye Cissé Lo ak Ousmane Sonko Eliman Habikan bu Lex Africa moo def bi lépp taxaw seetlu ca Vox Populi ne ana kan la ñu war a destituer waat ca assemblée nationale à qui le tour fii ak ñuy am tootul yéene kaay booba samp beneen laaj ne ndax Pastef jamais 203 la nar a doxal xibaar ñu ne gannaaw présidentielle ba législative yi Pastef a ngi waaj élection locale yi te bëgg a gàddu lépp lu nu ko doon tuumaal moo xam xeesal beeg jaaro yeeg col bi góor gi Njaay indi na ciy leeral ci waxtaan wu mu sekk ak l'observateur gannaaw daje gi mu sekkoon ak taskatu xibaar yi góor gi Njaay ca booba lépp journal ne duma mës a def promotion homosexualité sama yaramit nii la mës a mel dama caa mës a ami jafe-jafe waaye bu leen fàtte ni it pël laa doomu gawlo laa gawlo googa mu doon góor gi Njaay ne moo waral jaaro ba mu takkoon ndax ab ndono la ca ñoom ñun ñu yem foofa tey ñaanal leen kenn dal ak jàmm dig dajee ëllëg incha allah. AGT News.